Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. salaamaaleykum vidéo bi may def xam naa dina am ñoo xam ne dina leen déranger du leen neex waaye amul solo man yàlla na yàlla kontaan ci li may wax rek keneen kum nakari ak kuréel boo mën a bokk garaawut bi ci jiitu mooy gis ngeen ñaar ñi ma taf seen photo dafa am ay amsela yi ma bëgg a joxe ci seen dund seen manhaj bi nga xam ne ci lañ doon woote ak seen uslub ndax dafa am ñaari mbir yi ñuy seetlu ci suñu réew mi muy ñaari mbir yu doy waar yoo xam ne foo natt doy waar gi rek weesu na ko waaye nag laa xarwa ndax loolu mooy sunna si yàlla ci kaw suuf waaye manees na ko organiser gis nga ñaar ñi ni muy imam Alioune Badara Ndao rahmatullah alayhi wa radi anhu ak imam Ahmad Diop hafizahullah wa raah ñaar ñi dañoo mat a roy ci kuy woote ndax ñaari mbir yi ma seetlu ci fii Sénégal kuréel yi fi nekk di fi dund muy ay dérive yoo xam ne lenn moo ko waral bi ci jiitu mooy al jahl muy réer goo xam ne foo ko natti wes na ko beneen gi muy asabiya muy taassub muy parloo goo xam ne teguwut ci xam-xam teguwut ci xikma la preuve mooy gis nga ñaar ñi bu dee xam-xam am na lu leen suñu borom dénk bu dee xikma ak aqida gu wér am na lu ci suñu borom dénk leen bu dee tam ay nit yu leen di déglu di topp seeni ndigal am na lu leen suñu borom dénk ala kulli haal waaye ànd ak loolu yëpp nag musuñu xool lu neex kenn beneen ba ca toppit bi ñuy weddi nit rek ngir weddi ko déedéet beneen ba ca toppit mooy laa yaxaafuuna lawmata laa'im ñoom ak ñu mel ni ñoom ci seen woote bëri na ñoo xam ne mënoon naa fi taf seen photo waaye damay joxe ñaar ñi rek misaal lu tax ma ne ragaluñ kenn ku leen yedd ci seen ak ku leen mere ci seen manhaj bi ñu nekkoon lu tax ma ne dérive bi ñuy nemmeeku ci réew mi réer moo ko waral mooy da ngay gis bayna suufiya wa salafiya ñi nga xam ne dañuy woote tasawuf ak ñi nga xam ne dañuy woote woo ay salafis da nga ci gis ñoo xam ne xàmmeewuñu Chine su tooy ak Chine su wow ñi taxaw ci réseaux sociaux yi ne dañuy woote jëmale ci seen kuréel yooyu ci ñoo xam ne dellu woon ca daara ji ñu teg àlluwe ci seeni tànk ñi jàngi moo leen waroon beneen ba ca topp mooy bépp kuréel boo fi joxoñ bépp kuréel boo fi dut baaraam di leen inkaar di leen weddi ak noo leen mën a tuddee jàppal ni ci biir kuréel googu am na fa ay borom xam-xam ay dakaatira ay docteur yoo xam ne ñoo raw fuuf yow ña nga yaakaar ci xam-xam ña nekk sa ginnaaw wala ñi nga xam ne jàpp nga ni ñoom loo wax rek ñoom la ñu àndal loolu ku dawal say bët di nga ko gis ku làmb di nga ko daj beneen bi mooy jàpp naa ni woote jëme ci yàlla du inkaar kese ak isbaat kese ki nga xam ne day inkaar moom di inkaar rek ki nga xam ne moom la ñuy inkaar muy isbaat rek waaye dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw inkaar geeg isbaat bi ginnaaw bi nga wootee ba convaincre ay nit ba iqnaa ay nit ci sa daawa ba war leen yóbbu ci sa kuréel gi nga nekk mais buñ fa ñëwee am na xam-xam boo xam ne moom lañ fa war a fekk am na ay questions yi ñu la war a laaj nga war a def ay iftaax léegi bu dee yow da ngaa nekkoon ci réseaux sociaux yi di woote rek te yàlla xam na ni feroo ijjir yenn am na ñoo xam ne doo leen dégg ñu wax ci ilmal hadis am na ñoo xam ne doo leen dégg ñu wax ci miras am na ñoo xam ne doo leen dégg ñu wax ci nax wala luga am na ñoo xam ne sax prononcé yenn baat yi prononcé ko rek ci arab wala tarkib ñaari jumla tëna leen ba noppi ñu taxaw ne de ay du'aat lañ dañuy woote ci ñaari kuréel yépp nag jànguñu liif fanaanul seen bopp ba noppi ñu taxaw ci réseaux sociaux yi di wax da ngay dégg nit ku wax aaya wala hadis wallahi da ngay rus fi nga toog te nee na yéeyaay dafay woote jëme ci kuréel gam nekk subhanallah te nee na yéeyaay am na ñu muy inkaar beneen biit mooy gis nga maandu dafa baax Oustaz Ahmad Diop dama ko mës a dégg benn wax mu ne yenn saa yi damay téye masala di ko traité bañ yaakaar ne ci kuréelu sàngam ñi nga xam ne ñoom ñooy isbaat masala bi ñoom laa àndal ma traité waat masala bi bañ yaakaar ne damay inkaaraat masala bi ma isbaatoon ba noppi ma doora indi sama raayu indi tamit lu tax ma ànd ak ñii wala lu tax ma ñàkk ànd ak ñii nee na mosoo leen dégg ma ne leen suufi la wala salafi la wala nangam la te wax na dëgg boroom xam-xam bu jàng ñàkk fayda weesuwul nga jàng ba xam ba ràññee ba xàmmee ay nit wala kuréel su ndaw tax nga jël sa xam-xam ak li nga jàngoon nga lem ko ba mu ron nga toog ci di xool ñu neex ñooñu moo tax man mënumaa jubóog ñu baree bari ndax bés boo jàppee ni ci yow laa far ba ànd ak yow bés dina ñëw ma weddi ci sa kuréel loo xam ne mosoo woon xalaat ni naa ko weddi bés boo jàppee tam yow rek laay weddi bés dina ñëw ma isbaat ci sa kuréel loo xam ne mosoo woon xalaat di dinaa ko isbaat kon nag ginnaaw ba nga jàngee daj ci ay coono gëstu bul nangu kenn ku la manipuler bul nangu kenn ku toog sa digg xel mi di la def loo ak a bàyyiloo na yàlla ak yenente bi alayhi salaatu wassalaam nekk sa niitukaay beneen ba ca toppit mooy ak lu mën a xew dañ doon woote jëme ci mbooloo te yadullahi ma al jamaa wa man shazza ila an naar lii yenente bi alayhi salaatu wassalaam moom moo ko jàngale lu tax ñu doon woote jëme ci booloo ak nekk kenn ak nekk benn
wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhabu rihukum lii suñu borom moo ñu ko digal wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ñoom nag dañoo amoon manhaj boobu noonu lu tax ñu doon woote ci booloo gis nañ ni lu ñu wute ci ay furu' la rawatina bayna suufi wa salafi lu ñu wute xëy na ci ay furu' la bu amee ay dérive yi am ci ñaari taraf yépp am na loo xam ne li ñu tàkkale li ñu boole da koo ëpp imaam Alioune Badara Ndaw dégg naa mu ko doon wax ndeysaan ba tax na ba mu nekkee Kawlax suufi dañ doon am ay xew mu dem ci ñu jox ko kàddu mu waxtaan mu ne usul dëppoo nañ ci munoo wax ba jàng beneen alquran yow salafi bi bokkut ak alquran bi suufi bi di jàng munoo wax ba jàng saxiixul buxaari bi bokkut ak bi saxiixul buxaari bi suufi bi di jàng ak yeneen munoo wax ba am qibla bu bokkut ak qibla bi suufi bi am yow suufi bi tamit munoo wax ba jàng beneen sunna wala beneen kutubu tafasir yu bokkut ak gi salafi bi di jàng loo leen mën a wute am na yu ëpp doole yoo xam ne ay l'essentiel la dëppoo ngeen ci léegi nag yi ngeen wute ci furo ndax jar na àgg fenn fi beneen ba ca topp lan moo tax boo gisee dëgg ci sa morom li may faral di wax toujours yenn saa yi nga gis ñaar ñiy waxtaan mu leer na ni kenn ki moo am dëgg keneen ki bañ ndax lan xam na ni bés bu nangoo dëgg gi amaan na waa kuréelam dinañ ko mere te yow xanaa jàngoo alquran suñ borom waxoon na wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa noonoo aw nit wala noonoo benn kuréel bu mu la yóbbee nga bañ a maandu moo tax asabiya bi foo ko natt rek ak dérive yu mun a jur ci réseaux sociaux yi ak ci réew mi rek weesu na ko kon nag mbokk pour vidéo bi bañ a gudd maa ngi koy yemale fii dinaa ci defaat yeneen vidéo yoo xam ne silsilatu tawassut laa koy tuddee incha allah leeral ci loo xam ne képp kuy xaar lu la neex ak dégg lu la neex wallahi al azim bi yeboo nga désabonné bi yeboo Facebook beeg YouTube beeg TikTok bi bu ma ci suivre ci benn côté ndax bu dee lu la neex ak lu neex sa waa kuréel rek ngay xaar doo ko dégg ci man waaye nag bu dee lu neex yàlla ak lu neex yenent bi wallahu wa rasul al haqq an yortu bu dee loolu moo la tax a jóg di nga ko dégg toogal nga teewul lii lañ bëggoon leeral dinañ ci ñëwaat wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci.